bëgg suus xamoo luy suus ah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi lillahi rabbil alamin alhamdulillahi الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله إياك نعبد وإياك نستعين سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى أسرق نور الله سبحانه وتعالى وظهر كلام الله سبحانه وتعالى ونفذ حكم الله استعنت بالله من الله في الله وباللطيف صنع الله وبجميع ستر الله وبقوة سلطان الله دخلت في كنف الله واستجرت برسول الله أنا نبغى سيدنا محمد كوكو بغي يكتي سا لخو كو دفني يالا يالا اوبي سي مبير كو دفني ci yonent bi lepp lu la metti won yalla la ko yalla teggil ku defni tabaski ji yalla neex nga am xaliss am xar am jazner ku bëgg Seydina Muhammad defal ni ku ko def yalla nga gis ak yonent bi ku ko deful nak yalla sa xaliss réer yalla sa portable bi gëna cher réer nga tok at do am portable bo am yalla yàqu ci barke yonent bi def leen ni wala alihi wa sahabatihi ajma'ina wa man tabi'am bi ihsani ila yawmiddin alhamdulillahi alladhi hudina ila tariqati Cheikh Ahmed Tidiane wa wajiban lima ahza Tidiane tuhrutu siyabi wal abdan wa awraduna huwal wirdu wa awraduna ma qala Cheikh Ahmed Tidiane ilahuna hamdan hudina ila tariqati Cheikh Ahmed Tidiane muhammadu rasuluna كذاك سي أحمد التيجاني قال سبحانه وتعالى في كتاب المبين والشمس والضحى والقمر إذا تلا والنهار إذا جلى
wal layli iza yaxsha was samaa'i wa ma bana wal ardi wa ma taha wa nafsin wa ma sawa yàlla wax de fa alhama fujura wa taqwa ku bëgg alquran yëkkati sa loxo ca kaw yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yowmal qiyaam man yonent bi àjjana ñaari porte ñoo fa am amul weneen kenn ki maa fiy taxaw keneen du fi taxaw ñu ne keneen ki mu ne kenn kiy taxaw alquran lay doon bu ëllëgee yowmal qiyaam man yonent bi yàlla dina ñëw ba ci man ne ma maa la waxoon benn saar te man lu ma wax man yàlla danaa ko def waaw mu ne ko wadduhaa wa layli iza saja maa wadaaka rabbuka wa maa qalaa wala laaxiratu xayrun laka mina luulaa waaye nag yow yonent bi yaa taxaw ci bunt bi tey yaay xool ku la neex wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda dinaa la jox ba nga doyal ku la bëgg keroog dina dugg àjjana yow Sidina Muhammad yonent bi ne kon keneen ki kan la mu ni ko kan la muy alquran yonent bi nee na iqra'u alqur'ana fa innahu yaati yawma alqiyamati shafi'an li ashaabi xanaa loolu leer na kon affaire bi alquran la de moo tax maam Seydi Hadji Malick nee na ëllëg yawmal qiyaam da ngaa bëgg a mucc sa yiw bari ba kenn du xam nu mu toll mu ne jëlal alquran ndax mooy peese bi màng bi ëllëg nga xamante ni boo ci amee ñàkkuloo dara Seydina bul way inna alqur'ana huwa almizan de ma xoolal nag gis déglu ma way nga ba way sama taa déglu ma rek ma ne déglu ma benn bëy doo fi gàmme misaan ndax ëllëg yamal xiyaam kenn ku nekk jëf joo mën a jëf dañ koy teg ci misaan wala déet suñu maan borom Touba Xaadimal Moustapha ana ñi bëgg Serigne Touba Xaadimal Moustapha Mbàkke ñu ngi leen di nuyu leen ziyaara bu wér tey ki ngeen fekk si yaakaar naa ni maam borom Touba bu ñëwoon nit mbir bu amee war naa mën a ñëw fekk si maamu kii wala déet ki ñu ko tuddee Zeynabu Njëgeen la tudd Zeynabu Njëgeen Alaaji Ahmad Boro ko jur Alaaji Ahmad Boro seen maam Serigne Touba moo waxoon maamam ne ko yàlla xamal na ma yow koo jullee àjjana la jëm te lu Serigne Touba wax dëgg la ana ñu bëgg borom Touba yëkkati leen seen loxo ca kaw waaw moo tax ñun yemalewuñu ko kenn de ndax waxam ja keroog ba mu demee ca Ndar ñaari rakka yee jóge ca ba pare keroog ba muy wàcc Thiès la wàcc gouvernance ba muy wóoloo sa maam la woo Alaaji Ahmad Boro ne ko sama góor ga ñëwal damay dem tubaab yi na ko doo dem ndax xam nañ ni yow boo génnee kenn xamuloo doon liñ la teg lépp yaakaar nañ ni heure bii dana fekk nga génn àdduna kon duñ la bàyyi mën nañ la bàyyi nga génn naaw rëcc man ngaa jekki nga ne mes duñu xam foo jaar ki nga bëgg bàyyil ñu woowali la ko ñu woo sa maam imam Alaaji Ahmad Boro keroog ba muy ñëw nee na ki ma ko nettali mooy sama maam bi ma yar mooy Alaaji Mouhamed Ndiéguène dund na Alaaji Ahmad Boro dund na sa maam 111 ans ki ma ko nettali Alaaji Mouhamed Ndiéguène dund na 107 ans moo ma ko nettali moo ma yar ba ma am 18 ans moo wax ma dégg mu ne keroog ba may dem sama baay daa indil teraanga maam borom Touba lépp luy teraanga mu yen ko boobu moo ngi amoon fukki at ak ñeent
nee na keroog ba mu ne cëpp dafa jàkkaarloo borom Touba mu akolaat ko ne ko baala ma la bàyyi woon yaa nga ca mu ne ko waaw mu ne ko yow it bàyyi ma la bàyyi woon yaa nga ca mu ne ko mooy ba ëllëg yamal xiyaam ko am ñu am ko amul ñu am ñu gisee sa maam rasulullah mu toog akolaat bi mu koy akolaat Serigne Touba nee na damaa jékki-jékki mu mel ni daa am xet gu may xeeñ xam nga am na ñoo xam ne dañuy am odeur wala déet buñ leen sangee terewul bu ñu tuuroo parfum dañuy xeeñ am na ñoo xam ne ci seen poqutaan la am ñoo xam ne ci seen gémmiñ la jërëjëf waaw dëgg de mu akolaat ko ne ko de yàlla xamal na ma ne yow Alaaji Ahmad Baro koo jullee àjjana la jëm ñu waxtaan seen waxtaan mu jël teraanga ji jox ko ñu àndaat dem ñibbi ñu nes tuuti ay weer am benn góor yàlla gu njool ñuul kukk amay ndombay baat foo toll da nga koy dégg laa ilaha illallah rek lay wax ci lañ koy xamee mooy kan yore mbalaanam perkaalam ñëw ba ci pencum kër maam alaaji Moodu Njegéen sa maam Alaaji Ahmad Baro ne ko yow laay wër mu ne ko yow a kan mu ne ko bu ma laaj man a kan xam nga lu ma bëgg damaa bëgg nga tëdd nga jullee ma mu ne ko yow la kan ba tax na ma lay jullee te deewoo mu ne ko daa am lu ma dégg am ku ko wax te kooku mooy sama lépp moom laa yaakaar àdduna alaaxira moom laa doon liggéeyal ngir àdduna bu ëllëgee ñëpp am teraanga mu ne ko kan muy Serigne Touba Xaadimul Mustafa mu ne ko yow a kan la mu ne ko man la Cheikh Ibrahima Fall ana ñu bëgg Cheikh Fall moom la de bu dul woon ak moom kenn du xam Bamba mu ne bëre tëdd sama maam Alaaji Ahmad Baro jullee ko mu jug dem yoonam kon Mbàkke ñoo ngi leen di nuyu ziar bu wér a wér di ñaan yàlla na yàlla jàmmal leen jërëjëf Chérif yàlla na yàlla sàmm la yàlla suturaal la bi yaay Seydina Mohamed kontaan nañ ci taxawaay bi ci teewaay bi soo ba léegi yaa ngi toog waaw ñu dugg nag ci waxtaan wi mooy lan baaxu yàlla mooy waxtaan wi baaxu yàlla baax nit ñi danañu baax waaye baax ba mel ni yàlla gisuma ko baax xam nga loolu yàlla daa maye ba maye lu mu amul waaw yàlla amul lépp de bu leen ko waxati mukk yéen ñiy jàng xale yi maa ngi leen koy digal yàlla amul lépp mën la lépp waaye amul lépp wala déet mën na lépp waaye amul lépp moo tax boo déggee naan la nit naan la mën naa lépp mënul lépp da ngay gis kuy fajaate ne mën naa lépp am naa lépp ku bëgg ñëwal xam naa lépp déedéet yàlla mi ci boppam te mu bind jaami moom mi nga xamante ni moom kenn melul ni moom ci boppam sax am na loo xamante ni amu ko ba pare may la ko li gën a garaaw nag ci àdduna mooy maye loo amul yàlla moom la ñu defal dama ko firee Louga am benn waay na ma sëñ bi waxati nga lu rëy de ku mel ni yàlla nga dugg ci 18am naan amul lépp ma ne ko waaw yàlla amul lépp mu ne ma leeral ko nag ndax fii péccum xam-xam la pour xale yi ñu yóbbu ko yàlla dañoo may doom ndax dañoo am doom moom am na doom amul doom yàlla utal nañu papa ndax daa am papa ndax daa am yaay fii koo fi gis am na yaay ba am papa wala déet xanaa nga génn Insa wala déet wala nga génn Adama ak Awa wala déet bu ko weesoo amul koo gis mu ne am naa baay wala aw ma ndey yàlla nag nee na dama baax ba may nit doom man ma amuma ko ba pare may ko doom qul wallahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad yàlla amul doom amul ndey amul baay bay ami doom wala de kon may nañu loo xam ne moom amu ko ndax mbaax amul ku gën a baax yàlla amul ku gën a yërëm nit yàlla amul ku gën a tabe yàlla amul ku gën a yiw yàlla il faut ñu bàyyi xel yàlla waaye la borom téere boo xoon boo jàngee risaala ca saraaba dana tafakkaru fi maxluqaatihi wala tatafakkaru fi zaatihi mooy tax nga xam yàlla
moo delluwaat ca ibnu ashir ca yajibu lillahi wujudu wal kazal baqaa wal ina mutlaqu wa xulfuhu li xalqihi bila wa waxdatatu wastunwa wa qudratul iradatu ilmu samaun kalaamun basarun déedéet da nga naan zi boo koy firi da nga naan zi Cheikh Tidiane Wade nee na da ngay zi ci zi ngay taxaw waaw zi yii ma la wax waajibaat lu war la ci yàlla noonu nga koy firi benn ngoog kon alxuraan a ngoog ñaara ngoog yàlla waxul ñaan leen ma may leen déedéet kenn du ko firee noonu de da ngeen di noppi nag Malick noppi borom meew noppi li ak sa meew yàlla ne ku ma ñaan du ma la may déedéet kenn du ko firee noonu kenn du firee ñaan leen ma may leen déedéet ad'uuni ñaan leen ma ni ngeen ko bëggee man yàlla man nangul leen ni mu gënee ci yéen waaw parce que nit ñaan na lu gënul ci moom yàlla changé ko am na koo xam ne ñaan na at fukki at oto ndax am na oto wala déet am na koo xam ne sonn na ci daara ji bëgg am portable boobu ba léegi mënul am portable bi mu bëgg marque bi mu bëgg te pourtant yàlla dégg na ko waaye maye ko dégg nga de kon da ngay ñaan yàlla boo ko ñaanee ni mu ko bëggee moom ci boppam mu xool ni mu gënee ci yow mu def ko ndax am na koo xam ne bu ñaanee oto boo moytuwul sorti lay dem waaw am na boo yi dem sorti de daara ji nag kuy dem nanga ko bàyyi géej gi soriwul te temps yi dafa tàng yam leen man maay wax yow man Mbuur laa jàngee de kii maam moom ñoo bokkoon nekk daara ja waaw lu waay mën a wax ci moom man damaa dëkkoon ak moom tëdd ak moom lu Cheikh Tidiane Wade mu allim di wax man lu ci bari dama ko fekke mu allim keroog bi muy aalu di wax nuunu ya di ko génne ci baat ba keroog bi muy aalu di daanu jour ba xam naa ko xam naa heure ba mu daanoo ba wax ko ndax fa la ma fekk premier jour laa la wax de premier jour soxna Aïcha ñoo ngi lay nuyu du doomu Cheikh Tidiane Wade soxna Issa ñoo ngi lay ziyaar bu baax xalifa mii ku baax la waaw ñoo bokk waaye nag ñoo bokkoon daara maa ko dalal mu ne ku yiw defaraat daara ja moo tax bu defaru moo tax booy yi ku fi nekk ci daara ji te góorgóorlu woo ak lu mu tàng-tàng te àndoo ci moom li nga bëgg doo ko am de ndax daa am ngërëmu Cheikh Tidiane Wade man xam nga ni du ma firee nii sama programme bu ma commencé sama heure kenn du way maay ñëw ña war a way bu ñu paree ma commencé waaye moom bisam ku mu neex dafal lu la neex ndax maa ngi moom la sama digganteeg moom wallahi ki xam na li may wax bu baax lu la neex amul looy plaindre naan da ngaa war a dugg bu dee man la heure boo bëggee dugg bu dee fii duggal bu dee fenn damaa bëgg a dugg dinaa la wax ne fan ngay duggee mais fii heure boo ñëwee war a dem sartaan dawalal wàññiwul dara wallahi wal azim waaw kon dee leen ñaan li ci des yàlla defar ko beneen bi ci des mooy ban damay dégg ni ci alquran yàllaay wax de ne jigéen day ëmb ñu ne waaw mais fu jigéen ëmbee góor it day ëmb waaw man gis naa góor gu ëmb man gaa yi kontaan nañ de waa ji daan moom waaw moom nan la war a ëmbee waa léegi ëmb ba nan lañ ko kékkee yàllaay wax de waxuma bu ma kenn yóbbu bu ko dagg nag yéen gis nga yéen waa internet yi nii ngeen di def dugal ngeen ma TikTok loo xamante ni fan yii coow la dama am sama benn xarit Imam Abdallahi Mbaye la tudd Imam Abdallahi Mbaye daa bëgg lekk bëgg cere bëgg tege-dege
bëgg suukar yooyu yëpp ma bëgg ko ma xëy suba am benn taalibe bu defar beñ naan wogg yaa ngi dégg ma jël micro bi ne leen sama xarit bii di imam Abdallah ci micro bi de dafa bëgg wogg waa ji dama luy wogg ma ne ko daa bëgg suusal xoola eggale leen ko suusal ma dem ci internet bi xoola ñu dagg sël bi dindi ko ne ma imam daa bëgg suus xamoo luy suus ah gis nga xalifa waxal ak sa xale yi dégg nañu daaj de xale yi ngéwéle nañ de ñu takk ko ma ne Babacar bu ma indil problème laa la wax damay bañ ñu yóbbaat ko xoolal ñu génn ci sël bi bàyyi suus gi ne imam ñu naa dégg leen ah borom àjjana waxati na nee na imam ba day suus ñu bind ne imam bi day suus ah ñu waat ma loo ci xam man leen waaw cere ji boobu cere ji suus laa doon wax ah sëriñ bi Mbàkke sëriñ bi de boo waxee ne moom yow moom boo wax ma koy leeral barke borom Tuubaa sëriñ bi nee na ma leeral ko de sëriñ Mbàkke nee na ma leeral suusal bi lan mooy suus bi ak lan mooy sël bi kon nag bàyyi naa sëriñ bi nee na naa bàyyi waaw dégg nga de kon am na wax yoo xam ne dees koy dagg dees koy leeral gaa ñi da ngay jéem a wax lu baax wallahi ñu jël ko dagg ko du ñu xam jël benn nga du ñu xam mujj ga bi kenn mësu koo gis moo tax léegi booy wax da ngay wax lu leer yenn saa yi day jël vidéo ba mu wóor waa Aynou Mady TV du yéen la bis bu ñu ko waxee xam nga fii benn caméra rek fi ne yéen waa TikTok Babacar yow moom temps yi TikTok bi topp nga ko sa watu bi rafet na waaw jantale na xaw ma ci loo ne ak ci loo dugg mara jantal xam naa ko ba pare bëgg boppam dama bëgg ku civilisé waykat boo xam ne tilim yére bi kaala gi ngay booleeg mbaxana kenn xamul loo yére booy sol da ngay sol loo xamante ni mbasin boo xam ne dañ koo fóot juróomi fóot nga ñëw indi ko ci da ngay sañse mbaxa moo xoolal lii xoolal daamine bu rafet bi xoolal mbaxane mi ni mu àndeek mi nit day sañse la ma géwél ba wax mooy dëgg géwél ba nee na ku sañse sañ boo duggee ci xew nii sañse da ngay jaagar nu la ne waaw xoolal ni ma xool leen ma ni ma sañse tey xool leen daal lii ànd ak kaala gi ànd ak daawina bi ak mbaxana bi waaye sañse naa wala sañse wu ma ku kontaan ci man yëkkati sa loxo ca kaw yàlla ne jigéen day ëmb waaye góor day ëmb gis naa góor gu ëmb fukki at ca Ndar maa ko gis ca Ndar ana lay ëmbe yàlla ne maa ngi bëgg am de moo ngi bëgg a guddee bërëm yàlla nee na wasamaa'i wa taariqi wa ma adraka ma taariqu xoolal beneen bi xila beneen bi xu da nga de alxuraan a neex wa samaa'i wa taariqi wa ma adraka aw wa ma adraka ma taariqu lu mu ca teg mu ne an najmu saaqib yàlla ne in kullu nafsin lama alayha xaafiz léegi nag moo ngi jël wàllam xam ni moom wattu bi moom la du kenn moo ngi dugg de di dàq gaañi wax daa niye dugg waaye nag xaafiz fal yanzuru linsaanu mimma xuliqa xool leen léegi nag li waral mooy xuliqa min maa in daafixin xool daafix nee na nag daafix bi nu mu amee mu ne yax xoolal yax
déglu leen aaya bi de xool leen ci wolof laa koy firi bala ñu koo firi sax baat dëggantaan bi xool yax ci wolof lan lay firi du mooy yaxruju waa isa rujjatil ardu wa bussatil jibaalu bassa xool rat bas dak saf alquran a ngoog yàlla nee na xuliqa min maa in daafix waaye nag yaxruju min bayni sulbi wa taraibi la ilaha illallah dégg nga de yaxruju leena am na lu war a génn léegi nag xoolal baatu xaraja ñun ñëpp jàng nañ ko du wala de xaraja jàng nañ ko mooy lan du lu waxal bu ko ragal lu génn waa lu jotoon a génn daa amoon fu mu waaw kay am fu mu nekkoon xaraja yaxruju ixrij kooku ndigal la ixrij déedéet bàyyil bala ngaa axruj kon am na lu génn li génn dane xoolal caax kon góor bi mu amee 18 ans l'âge de la puberté am na ndox mu nekk ci moom mu ëmb ko am na ñoo xamante ne bi ñu amee 30 ans la ñuy doog am jabar neel waaw kon ëmboon nañ ba 30 ans am na ñoo xamante ne dañoo dem ba 35 ans doog am jabar kon ëmb nañu 35 ans parce que génnagul te lu génnagul ëmb nga ko te li ëmb nag foog nga génne ko waa xanaa leer na wala leer ma ne leer na Mbàkke gis nga sa écouteur bi nag da nga koy arrêté sinon damay leeral suus bi de suusal bi de waaw dama koy leeral de arrêté nag waaw gis naa la yaa ngi topp portable bi rek dégg nga jërëjëf Mbàkke waaw li ma wax sa maam daa rëy nag boo écouteur yi rek day mitti ci man nag dama leen a bëgg dégg nga yaxruju génn na day génn de te nag buy génn doo ko mën a tee wala déet min bayni sulbi wa taraibi yàlla nee na li génn nag ak ni ma koy génnee ak na muy demee kenn mënu ko innahu ala raj'ihi la qadir lii bala ngeen koo xam yawma tubla sarair billahi bala ngeen a xam ne may yàlla li ma mën gaañu mënuñu ko bàyyi leen ba ëllëg yawmal xiyaam te nag ci yéen ñi coole fi bari da ngeen dox ne da ngeen am kattan amu leen kattan fa maa lahu min quwwatin wala naasirin parce que kattan gi nga am na ku la mën a xettali waaye amul kenn ku fi yàlla mën a dimbali ku dul man xam nga lu ko waral xool leen maa ngi joxe exemple wa samaa'i zaatir rajax bu ne rajaxee de rajax la loolu ko koy firee wala ardi zaatir sadax الشمس والبدر من أنوار حكمته damaa bëgg ku bëgg yàlla yëkkati sa loxo ndax dëgg yàlla nag gaa ñeen saa ñu yëkkati yonent bi fi ñu jaaroon yonent bi lu ko raw laa bëgg ñu jaar fi yàlla ku bëgg yàlla defal nii def leen nii ñu màggal yàlla الشمس والبدر من أنوار حكمته بور يالله ku ko ci def yàlla nga gudd fan ku ko ci def yàlla na la yàlla bëggal boppam ndax yàlla bëgg la moo gën a neex الشمس والبدر من أنوار حكمته quelle que soit ta célébrité quelle que soit ta beauté quelle que soit ta richesse quel que soit parmi les quel que soit un jour viendra tu te rendras à l'évidence xam nga ni kenn du yàlla subhanahu wa taala الشمس والبدر من أنوار حكمته kon nag li yàlla bind lépp xool leen ci asamaan amul parasol amul lu ko kale yàlla nee na kon xikma bi am foog ñu suuraale yàlla ndax amul ku mel ni yàlla subhanahu wa taala الشمس والبدر من أنوار حكمته nee na boo xoolee ci guddi gi xool asamaan si leer gi mu leeree ak ni mu amee nga xam ni yàlla kenn du moom subhanahu wa taala الشمس والبدر من أنوار حكمته xoolal mi xikmatihi anwaarul badru
badrun boo koy firi da nga naan badrun mooy weer woo xamante ni musta weere ki tax mu tax bu taxul woon dara tu tax muy subhanahu wa taala الطير سبقه aha aha والوحش من جده gaawal والموج كبره والحوت ناجاه suñu borom subhanahu wa taala yàlla ne la am fa mu am na mu amee na nga ko gisee na mu doxee na ko yàlla defee nee na du lenn lu dul sa borom da nga koo war a delloo gi nga koy delloo mooy lan nga xam fi nga koy delloo boo ko delloowoo nga xam ni delloo bi mooy dëgg delloo te kàddug yàlla gi moom la ñu war a delloo ngir yàlla ñu jox ko li mu moom yàlla subhanahu wa taala يا نور قلبي مصطفى ana ñu bëgg Seydina Muhammad يا نور قلبي مصطفى biram li nga wax neexaguma yaa nuuru xalbi yaa nuuru qalbi yawma laa yanfau maalun wala banuuna ila man atala bi qalbi salim yaa nuuru xalbi يا نور قلبي مصطفى xanaa bëgg ku bëgg yonent bi new fi yëkkati seen loxo dama ne ana ñi ko bëgg yonent bi ma ne ana ñi ko bëgg daa mel ni ngéwélewul de dama ne ana ñi ko bëgg yonent bi laa wax de bu ma kenn yóbbu yow bu ko dagg dama ne ana ñi ko bëgg waa loo dégg yow dégguma la de يا نور قلبي xol boo déggee yàlla di wax yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atala bi qalbi salim yonent bee tax xam nga lu tax nee ma lu tax xalb xaaf gi ñaata la 80 la laam gi 30 la te damaa juum xaaf gi 100 la maa ngi bëgg a yàqu de 100 la laam gi 30 la baa gi 2 la muy 132 muy Mouhamed waa ji na ma du Mouhamed ndax 132 du Mouhamed ndax 92 mooy Mouhamed ma ne la déedéet kon xamoo li ngay wax miim 40 la haa ñaata la 8 la miim waaye dañ ne xoolal Mouhamed ga daa am sidda kon ñaari miim lañ ca làq kon ñetti miim 3 fois 4 égale 12 waaye muy 120 nga boole ci 4 yi muy 8 nga boole ci deeba muy 132 mu dellu siwaat kon Muhammadu la waroon a doon waaye miim nga dañ koo sidda ngir nëbb ko mooy Muhammad moo tax yonent bi ku ko bëgg da nga koy bëgg ku ko bëggulit yàlla du la bëgg xul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah yàlla nee na ki ngay bëgg ci sa biir xol man nangul la nga am connexion du kenn ku dul yàlla ndax yàllaay gis ci boppam jëm ci jàmm ba sa xol ba ndax nekkul lu dul sa biiru xol ga moo tax xol yi gis xol xëcc xol boole xol jëmale ci xol lu fees ci xol tuuru ci làmmeñ muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam مصطفى يا حبيب الله nee na hee kuy bëggal ku la neex te nag bul bëggit ba mu jeex te fàtte woo yonent bi ku ko fàtte nga erreur ndax 100 bi war ngaa jël 70 yi jox Seydina Muhammad ndax ëllëg yawmal qiyaama مصطفى روحي xoolal yonent bi waay jërëjëf Chérif yàlla fay la Chérif bi joxe ci yow laa ko gisee yow rek yaay Chérif Pire la wax روحي ku bëgg Chérif lo yëkkati leen damay bàyyi li may wax de loo wax nga ne مصطفى روحي waa ji ne yàlla bu fekkante ne am na ruu buñ lay wax ruu xam nga kan la mooy Muhammadu Rasulillah yi dégguma la فهي وريحاني وملتزمي nee na koo dégg mu am taxook leer ga mu ànd ak xolu leer ga yaa ngi ko amee ci barke Seydina Muhammad أنت المكرم nee na ki teral ba yàlla teral la ba tax nga am tedd nga ku bëgg yàlla teral la bëggal Seydina Muhammad خير خلق مصطفى xayru xalqin ka gën ka la gën ka ca gën Rasulillah la gën yàlla fay la ذو كرم yàlla na ko yàlla jox ci montaru àjjana yi ci barke Seydina Muhammad zu karamin ذو كرم zu karamin mooy borom teranga yàlla la yàlla teral ci barke Rasulillah yi أنت الإمام
xanaa bëgg leen yonent bi loxo yi ci kaw ka gën ka la gën ëllëg yamal xiyaam imaam yi mooy rasulillahi وأنت الخاتم النظم moom kay ci boppam kañu wax moom la yàlla tànn maa kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatimi nabiyina ana waa aynun raam yi dégguma leen عين الكمال ku bëgg biram yëkkati sa loxo xale bi looy wax ndax ak عين الكمال biram li nga wax doy ma danga naan aynul kamali kamalul ayni rasulillahi la عين الكمال كمال العين رحمته nee na yàlla matal jëmm ji mu matal amul ku mu gën a matal kii ma lay bëgg a wax mooy rasulillahi شمت بمنينا لك الفضل يا مختار يا سيد الورى xool ko xanaa bëgg leen Serigne Touba ku bëgg Serigne Touba loxo ca kaw damay dem da loo wax dégguma la لك الفضل يا مختار يا سيد الورى Serigne Touba nee na kii ma leen di bëgg a wax maa dëkk ak moom may mbindaan bi xam li ci biir kër gi dinaa leen ko wax kookan la باي سيري سالونينا لك الفضل يا مختار يا سيد الورى ki yàlla di tànn Serigne Touba nee na dinaa la ko wax boo ànd ak man ma tànnal la ndax tànn naa ki ma da tànn kan la لبس ثياب المجد déggal li nga wax leeragul biram da ngay wax lu leer dama lay dàgg de gaawal laka لبس ثياب المجد بالسوار xanaa bëgg leen yonent bi ku bëgg rasulillahi loxo ca kaw damay dem de guddi na باي على جفال مكن لبس ثياب المجد nee na xoolal bu fekkente ni mbubb la mbubb teraanga ca delluwaatal ci rasulillahi la لبس ثياب الفضل nee na bu fekkente ne yërmande ak yàlla gi la waaye teraanga ji mu ne dellul ci yére ba rasulillahi la لبس ثياب الهنا ku kawe kala gën a kawe Serigne Touba nee na àndal ak kiw kawe boo kawe yàlla kawal la rasulillahi la وفيك من الأخلاق ما أعجز الكل ana ñu bëgg Serigne Touba ana ñu bëgg Cheikh Ibrahima Fall dégguma la kan mooy rasulillahi سمع بابا خير خدم باري مسكارة mooy kan ما من الشيخ مكي mooy kan برج سنت مكي dégguma la أي على جفال مكي dégguma la أي سري سالم مكي dégguma la أي سري منتخب مكي dégguma la أي جيد فاطمة dégguma la أي سن بكي سخنة dégguma la ويشري مفعل فرما يا سندا والمجمور وقول لا اله الا الله محمد رسول الاله يجمع كل آدم من كان لذا علامة الايمان لا إله إلا الله jërëjëf Mbacke yàlla fay la ci barke rasulullah sa barke maam yàlla bu la ci gën a pare dégguma la لا إله إلا الله coole fi ne ana ñu bëgg Cheikh Ibrahima Fall ku bëgg Cheikh Fall loxo ca kaw bu loolu moom kenn du xam baax ba def لا إله إلا الله ubbil ma yoon bi la ilaha illallah aynu maa di tii bi dégg leen ma ngi rasulillah لا إله إلا الله aynu maa di tii fi boo leen déggee ñu naan Serigne Touba Cheikh Fall a tax dégguma la لا إله إلا الله شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو عزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام لا إله إلا الله واو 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 قاول لا إله إلا الله سيفال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله dama bëgg nga wax ma kan mooy Cheikh Fall bala maa dem kuti Amadou Fassel Ndiaye waxoo lu leer de déggaguma la doyulul ma ren di bii ma ca ngay bàyyi naa diggante fan na suba bi ngoone ji isi ji fàtte fête de mel fu dugg de mel mër nga demel taxaw ku bëgg biram yëkkati sa loxo ca kaw jug leen taxaw ñu màggal biram ci rasulillah ci Cheikh Ibrahima Fall waaw waaw biram waaw waaw biram ci Cheikh Fall ci Cheikh Fall Aïnou Mady TV
waaw faal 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 dem ba kenn Cheikh Fall loo wax guddi na déedéet damaa bëgg nga delluwaat ci faal faal ku bëgg Cheikh Fall nga ne lan faal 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 ma jegen dem ba dégguma la ndeysaan akay dëgg dëgg la faal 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 la ilaha illallah ku bëgg Cheikh Fall ba nga bëgg Serigne Touba yëkkati sa loxo nee na kuy màggalal ki mata màggal mooy yonent bi Serigne Touba nee na ku bëgg yàlla barkeel la àndal ak ki ma àndal ñu laaj ko koo àndal muy Seydina Muhammad Serigne Touba nee na lu war la te daa war nu ma waree mooy lan nga màggal Rasulillah Serigne Touba nee na bàyyil xel ña jiitu woon am nañu teraanga waaye teraanga yëpp Rasulillah la waa xanaa bëgg leen yonent bi ku bëgg Rasulillah loxo ca koo guddi na Serigne Touba nee na ku bëgg dugg àjjana àndal ak man ma ànd ak yow Rasulillah la xaartu dégguma la mooy kan dégguma la la ilaha illallah gaawal waaw est-ce que sëñ Jili la dama ciy boole ma ne mooy ñeex mi maa ñàkkatan bi day jël ma ay Nomady TV sëñ Jili dama ma ciy boole daanu bi man ak moom la loo ku bëgg sëtu yonent bi yëkkati sa loxo ca kaw bala ma sene sa sabu demoon na Ndar tubaab bi naan ko loo fi Ndar lu fa Ndar naan ko xanaa def li ma war raxal xol yi def ci iman sene sa sabu maami Seex Talibiya bay Seexal Adraame maami Alwali Maane Njaay maami Seexal ma borom Ansar bon seri bon sene sa sabu mooy sëtu Rasulullah nena huwal muraad min jamiil xalqi dinaa firi bayit bi waaye am na ñu mu seexal te dama bëgg nga xam ni boo déggee nit ñu koy wax ndax mbaax ñamoo àndata tax ki tax bu taxul woon dara du tax nga ne Rasulillah moo seexal Seex Faate Saar moo seexal Seex Ajuma Ba moo seexal Seex Ilim Numbaan moo seexal maam Seex Fay Juuf moo seexal Ibnu Arabi le moo ngi kër Maam Alaaji ñu denc ko moo seexal Seex ma fu jëbëm daaru jëpp loo wax egal te sabu nee na yaa xabaza faaka nabiyil akramu ay waay Cheikh Sada bi nee na ku ne mën ngaa wax ci yonent bi waaye sañoo wax sama maam ndax man mooy sama maam waaye ni mu lekk sama maam lépp soxlawu ma dara ci moom ñu ne ko waa loo soxla ci moom yaa abaza faaka nabiyil akramu mu ne kii ma leen di bëgg a wax xool naa ba xool mooy sama maam de waaye nag moo ñu gën moo ma gën maa misluhu min al-wara muxaddam Cheikh Sada bi ne demal fu la neex waxal lu la neex jaaral fu la neex waaye doo gis ku mel ni sama maam Rasulillah ya abaza zaka al-imam ratib nee na allah yawmal xiyaam imaam yi dana am waaye nag kii jiite imaam yi benn imaam la ñi ci des ñëpp maamum la ñi ci des ñëpp masbuux la ñi jàng sariya xam na li may wax mu ne kan la muy Seydina Muhammad cheikh nana maanaam tana li xëyri maratib nee na koo gis mu am la mu am bu dul sama maam amul la mu am kon li mu am moo ngi ko amee ci sama maam yaa laytanii kuntu turaban Cheikh Sada bi ne bu démb doon tey du ma doon sëtu yonent bi loolu la wax de garaaw na de ak nit ñi ni ñu bëggee seen bopp mu ne bu démb doon tey du ma doon sëtu yonent bi ñu ne ko ñun bëgg nañ mu ne xam nga lu tax bu démb doon tey damay ànd ak yonent bi buy dund ma ànd ak moom loolu la wax de Cheikh Sada bi ne doyul damay doon daal
waaye kenn du ma sol xanaa li neex dégg nga de mu ne ko kon lu may doon mu ne ko dàll yow sama maam nga may sol di ma sol di ma sol di ma sol c'est ça da bi wax yonent bi de naan ko di ma sol ba ma jeex tàkk ñu defaat ma dàll yow yonent bi man Seex Saadu bi nga may sol dafa guddi damay dem ci Sëriñ Babacar arbi sa bay naare taxawal ana taalibi Cheikh yi ana taalibi Cheikh yi ana ñi bëgg Sëriñ Babacar xawsulaayi xutbulaayi raisu ahlil huda wal barru farraqahum cheikhil masaixi fi islami wa diini kan mooy Serigne Babacar si dégguma la mooy borom barakaar bi mooy kan borom sakkari yàlla bi mooy kan borom listixaar mooy kan borom nat li jekk ni mooy kan borom garadin megay mooy kan ki di meng te di jonn déet arbi sa bay naar coo diwale sa bay naar non joppani sa bay naar si sidi faagay demba Sëriñ Babacar bu ko soppul ba saa daxaw ku lay ramu yow xam la bar bu ne tuule daase taxawal ma ñu waay Chérif waay lii lu mu doon dollil ali bi samay naa diwale samay naa joppani samay naa borom cekk rag rek dégg Sëriñ Babacar bu ko soppul ba saa daxaw ku lay ramu yow la bar bu ne tuule daase maka bu ne pili bo Serigne Babacar ñëwal Oustaz Khalifa si Serigne Ba moom la ñu tuddee moom la ñu tuddee wa innani qad kuntu min ahli ndari wa maskani biyanata li andari isnani arbauna qul zaka al adad fati idha rumta al madad Serigne Babacar bu ko soppul basade xaw ko lay ram yow xam taxawal ma كنت من أهل الدار ومسكني بحال داري أندري إثناني أربعون خل ذاك العدد من أمرة سني خيتك وقربت المدد الغربت المدد بابك في جلال ملك سني سرير من خليفة بابك في جلال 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 سني سرير من خليفة بابك في جلال سيد أبو بكر صلحيتك بابكر سيد النملة سنسر من خليفة بابكر سيد النملة وإنني قد كنت من أهل النار ومسكني بأهل داري أندري دانتك قدينجي دانتك سن بابكر دانتك magal pergi dana tiga dan dana tiga kita balla dana tiga sen babar dana tiga barazat tabi jeex na toga gi da yak biram ahli seri dama bëgg nga way Cheikhou Tidiane bu bees bi ma ne gaa yi borom way bi fent way bi sax yaa ngi dégg moomul way bi yaa ko moom loo wax ci way bi ahni sari fal fatimi sharafatan wala Cheikh Tidiane Faydal Ali najil an-nabi wasimi ku fi gën a bëgg Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Cheikhuna Tidiane
أعني سري taxawal sëtu yonent bi wax mu ne dañ ñu yéegee woon nga wàcce waat ñu ko ah jëm la masak non ça va ndax moom dañoo waxtaanoon pendant mu woo ko ne ko buntu sàngam laay firi te yow yaay waykatu fa def fi ndax fii kat xale yii dañoo ñëw topp sa ginnaaw yaa leen jiitu ci daara ci wala def mu am ci pas-pas doon xale bëgg way te bëggantuwul way moo xam da ko mën mënu ko kenn du ko ci bàyyi yéen ñëpp ci bokk ya day way man nag moom laa jël mu doon star bi kon way yu war a way moo ko waral pour tuer nag moom laa ko joxoon xam naa nag daa yàkkamti pour way ko léegi nag nañ ko denc ba déwén ñëwal damay tënk rek Cheikh Tidiane suñu xol yaay ki ci fees Cheikh Tidiane mbégte mi yaa ma ko sol billahi may bég di bégle asixi Cheikh Tidiane sas ndaama ngi abadan man aw ma Cheikh ku dul yow li may tilim tilim yaakaar naa la Tidiane ay Cheikh Tidiane sarax ma jàpp ma jàppal